أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ak fu mën a ne mbokk yi tey duñu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu gaaw la ci génne nit kaso mooy nit kun tëj kaso nga bëgg mu génn ci ni mu gën a gaawee secret bii day benn talsam la muy lamu xana jaxadin maanaam araf bu si nekk baat la lax tax tiilu max tax tiilu xax tax tiilu nax tax tiilu jax tax tiilu xax tax tiilu dax tax tiilu muy juróom-ñaari baat yoo xam ne ay baat yu am solo la am aw yoon woo xam ne gaaw na lool ci génn nit kaso tey moom lañ leen fas yéene indil waaye bala ñuy ñëw ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi tey seetaan boo abonné gul ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu si plus 220 238 1629 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi ñu leen di wax ne garab yi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter xanaa ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñul garab gi garab gii ñuy wax mos xam dafay yokk maniyu dafay dundal walax njaan dafay yokk kàttan te amul benn ngaañ képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi secret bi leen indil tey boo ko bëggee jëfandikoo baat bii ñuy wax la mu xana jaxadin da nga koy bind nii nga ko gisee ka nga xam ne moo dugg kaso nga bind ci biir ñaari miim gi ak daat gee ñu yaatal turam ak turu ndayam fexe ba def loolu saafara def ko ci lu muy lekk boo noppee nag da ngay jël ka nga xam ne moom lañ dugal kaso nga xadat turam ak turu bis ba nga ko def xadat turam turu yaayam ak turu bis ba nga fexe ba yokk ci 111 muy xadadu kaaf yi nga di ko werdu la mu xana jaxadin pendant 3 jours incha allahu rabbi balay mat di nga gis résultat bu leer te boo defee loolu ba pare bu fekkee ne mën nga saraxe gerte gu ñorut gerte kemb baax na ci lool xam naa kon fii dañuy yemee ne lii lañ amoon yéene partage ko ak yéen ku ci bëgg yeneen leeral mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf